ah sama gars yi xam ngeen ni vendredi yi ren herbe épice moo aaye waaw kay fii ci Alphie Cuisine ñu dem xool recette du jour bi sama gars yi ay ca waaw kay. ay ca sama gars yi nuy naa leen nuyuwaat naa leen sama gars yi xam ngeen ni sedd bi ñëw na waaw tuuti supp du ko yàq de waa sama mboq dijji na sama mboq dijji na waaw kay nañu supp de poulet bu am na mboq saf na jinjeer ah épice supp bu ren herbe épice bii ku ko rate ci sedd bi yaa ngi rate lu am maanaa nee naa la épice bi saf na xorom pole saf na poobar saf na jinjeer épice bu doy waar daal épice bu doy waar a ngi nii épice bu doy waar a ngi nii saf na laaj oh épice bu neex waaw ci lépp luy soupe de légumes soupe de poulet ah soupe de lentilles mën na dem ci soupe harira mën na dem ci soupe de viande mën na dem ci suppu yeel nokkos beeg légume bi duñ ci mën a ñàkk dégg nga maam tey poulet bi laa jël ay cuisse laa am comme Léa dafa bëgg poulet waaw bu mu suppee nag man soupe de poulet damay bëgg poulet bi ñor ba sumbeeku ci la may neex légumes yi céleri poro bi dama ko xar donc poro bi comme suuf bi dafay dugg ci biir soo ko bëggee nettoyer te sa soupe du xajam wala sa cere da nga koy xar génnee suuf bi céleri dina ñëw poivron vert dina ñëw jinjeer yow toogal foofu xaar ma carotte dina ñëw soble poivron rouge ak vert parce que suppu kii la dafay xaw a lewet suppu ginaar la waaw lii nag cokkolon lañ koy wax cokkolon mboq la bu jógee Pérou waaw mboq bu dijj mais bu neex sax bu saf suukar pombiteer baa nga ne li tege moom pombiteer bu dijj la waaw benn bi rek mat na libre dinaa ci feje tuuti coriandre ndax sama soupe de poulet damay bëgg mu saf laaj saf jinjeer saf coriandre waaw parce que dafa kii dafa xaw a lewet mu tudd ginaar dafa xaw a lewet waaw sama potu nokkos bi laa doon jël moo tax ma xaw a déborder noonu épicier ngi noonu tege tey ñett yi laay utiliser bu la neexee mën nga ci yokk piquante bu fekkee da ngay lekk soupe bu saf kaani mais jàppal ni épice ren herbe épice bu soupe bi dafa saf na am na guwu kaani am na guwu poobar am na guwu xorom pole waaw mooy clou de girofle voilà man ko clou de girofle ba mu saf sap Jeanne war nañu wax sa crème yi mu mélangé pour épices yi waaw léegi nag ndox bi dañ ko tàngal ba muy dem bay waaj a bax ba frémir voilà ñu daal di dugal sunu maïs pour mu teel a ñor ak ginaar bi man nag wax naa la ginaar bi damay bëgg mu ñor ba sumbeeku voilà bu fekkee nag xale yi la ñuy toggal xale yi nga xamante ne moroomu la yaa bi sama bébé Alphie Cuisine yi parents yi di laajte recettes yi genre recettes yi mën nañ ko def mixé ko pour xale yi nga xamante ni tollooguñu ci lekk pour sunu mag yi maam yi nga xamante ni tam ñoo nekk ca kër ga waaw amatuñu bëñ ñoom it suñu leen defalee genre soupe yi mën nañ ko mixé léegi légumes yi tamit ñaari option nga am soit nga dëbb ko wala nga fejat ko comme man ni ma ko defee man nag damay bëgg su may lekk genre soupe yu mel ni may am tuuti lu ma sàqami waaw moo tax dama ko fejat ba mu sew râpé sama jinjeer tibb ci sama nokkas def samay légumes soupe moom yomb na léppay dugg ci biir nga bàyyi mu ñor waaw ak mais lépp nekk ci temps nag xam ngeen ni ren herbe épice numéro téléphone yi mi ngi jàll mooy numéro téléphone yu baax yi pour yéen yi nga xamante ne nag yéen a nekk Europe profité leen woote sedd bi ngeen def seen ay emplette waaw jënd seen ay épices ñu livré leen waa Dakar ñoom fu ñu toog dañu leen livré waa Touba nag dañuy doxantu ndànk dem ci ELYDIA ba te loo ci gën a neexati mooy Touba dinañ mën a jënd waa Mbacké dinañu mën a jënd waa Diourbel tamit dinañu mën a jënd voilà te dégg maam foofu la épices yi gënee yomb parce que ñoom dañu nekk ci promotion ELYDIA bi donc prix yi ngeen di am ci ren herbe épice bi bu yomb bi ngeen di fekk Touba ci ELYDIA bi waaw kay ñu râpé sunu jinjeer soupe bi nag damay tondi parce que ni ngay gis sama louche bi noonu may tondi mooy tax nga am soupe bu clair voilà soupe boo bàyyee tondi bi ci kaw léeg-léeg da ngay lekk am ay lëndëm yooyu daj waaw yu ñuul dog kii yu ñuul ñooñu c'est pas désagréable sax mais man dama bëgg su may naan soupe bi set voilà ay wa ñu dóor nag sunu ay épices tam def naa sama épice soupe nee naa la ren herbe épice ay plat sénégalais moo ko tax a jóg moo tax lépp luy plat sénégalais rek am nga sa épice spécial bu ciy dem seetal ma boobu couleur soxlootul ngay def sauce soja soxlootul ngay def ay dolli couleur waaw boo ci nee pëy sa ay épices nga am couleuru soupe bi nga bëgg maa la wax lii bii moom soupe bi moom maa ko garanti moom def ci sa épice soupe def ci sa épice lu nokkos def ci sa épice légume waaw dégg jàmb doo soxlawul yeneen saf-safal soxlawu ko maa la ko wax di nga am lu saf ba pare am lu am couleur parce que ñun ñaari problème la ñu am Sénégal dañuy bëgg ñam bi doore
ba pare saf sap te ñaar yooyu yëpp la REEN herbe épice andi. voilà léegi nag sama potu nokkos bi ma sànni ci ñetti kudd. voilà li ma doon wax léegi légumes yi man du ma ko dëbb su la neexee mën nga ko dëbb pooro la céleri poivron vert poivron rouge soble ak coriandre waaw ñoom laa dagg. su fekkee nag pour bébé yi soupe bi ñoree da nga koy mixer rek daal di leen jox ñu naan wala sunu mag yi nga xamante ni ñoo nekk ci kër ga wala ñi nga xamante ni dañuy suivre régime ak ñi tawat ñi waaw pour bañ leen sonal ci sàqame bi daal ñoom dañ koy mixer ba mu baax nga am sa velouté dina saf ginaar am na vertu yi ngay naan ci soupe yëpp danga ko fay fekk. soupe nag dafa baax ci yaram surtout soupe de légumes boo xam ne amul ndawal amul dara dafay defar yaram parce que yaram léeg-léeg dina laaj yu ndoxe yoo xamante ni moom mooy tax sunu santé gën a suqaliku waaw yooyu nañ ci bàyyi xel soupe yi ak potage yi c'est excellent pour notre santé. voilà léegi nag des na ñor mais ma yëngal gis nga samay mboq changé nañ couleur léegi jaune na bi ma ko siy def sànq dafa weexoon waaw léegi nag ñu def tëmbal suñuy carotte tëmbal suñuy pomme de terre léeg-léegi yéen du leen dal su ngeen di naan seen soupe ngeen di bëgg pomme de terre bi ñor ba seey waaw man noonu laay def en général damay jël quelques pommes de terre tas ko ci wala ma teel ko ci def nga xamante ni soupe bi dafay épaisse. voilà am na tamit beneen option boo xamante ni soupe bi mën nga ko segg pour ñi nga xamante ni bëgguñu di daj am na xale yoo xam ne bu ñuy naan bëgguñu di daj ci soble yeeg poivron yi di traîner da ngay jël sa seggukaay nga xent ko waaw dese mboq mi légumes yi ak ginaar gi waaw jàll ci dégustation bi am sa soupe bu clair. léegi nag bi ma demee mat ba ci digg bi dama ci bëggoon dolli lentille moo tax à part dama baxal samay lentille dolli ko ci pour mu gën a consistant man su may naan sama soupe damay baxal lentille wala ma togg ñànkatang lekk ko à côté. am na tam ñuy jël cere waaw bu ma nekkee Sénégal man cere laa doon bëgg di ko boole ak soupe waaw yëpp ay céréales la légumineuses yoo xamante ni mën na accompagner soupe dafay tax mu gën a consistant nga xam ne boo ko reeree du soxla ngay wutaat ay sombeek ay fonde. aywa numéro téléphone yu baax yaa ngi noonu di jàll tombé na ak sunu soupe pare ñu daal di yàq waaw kay REEN herbe épice dafa ñu ñëw nag wàññi yombalal ñu liggéey bi. waaw place sénégalais yi comme dañu amoon problème pour di ko assaisonner mu andil ñu ay épices 100% naturel dara ay additif nekku ci amul colorant amul dara waaw léegi nag comme am nañu lii da ngeen di jënd paquet bi boîte bi yëpp 20 sortes épices boo xam 20 sortes variété épices la yoo xamante ni benn bokk seeg sa morom 20 épices yoo xamante ni benn bokkul ak sa morom waaw gis ngeen bu may présenté boobu ba léegi waaw koy léegi nag ñu jàll ci dégustation bi xamp ci mboq bi ngay def naan ci ñeex bi maa la wax li daj ci lentille bi daj ci ginaar gi ñor na pomme de terre ak pataas man xaw ma ku may sumbi sax jàll yi moom xam naa ak séeréer yi aywa sama gars yi je vous souhaite une très bonne dégustation di nuyu ñu sedd ñëpp actuellement waa Genève dañu sedd waa France ñi ngi sedd waa Canada ak ñan waaw koñ bàyyi naa ko ci commentaire yi jaajëfal naa leen sama gars yi à très bientôt merci beaucoup et très bonne dégustation. sama gars yi xam ngeen ni vendredi REEN herbe épice moo aaye waaw kay fii ci Alphie Cuisine.